maa ngi lay ziar man kat dama xam ni ñun ñoo xeex ba futti Macky Sall ñun ñoo xeex ba génne ka làng gi ñun ñoo xeex ba génne ka saaku yi nii ñun dañoo war a fier ci suñu bopp bu dul woon ñun heure yi Macky Sall mi ngi ci 3e mandat ba pare forcé ñu ko te dootul jeexal ba abadan mais ñun suñu détermination moo indi fii Macky Sall ñun ñoo xeex ba may ba amul 3e mandat kan la projet bi la ñun li ñu def ni mu rëyee ñun li ñu def dafa rëy de ñun li ñu def àdduna bi yépp a ngi koy waxtaane ku xeexul woon wala seetaan nga seetaan xeexoo yaa ciy ruus rek mais ñun ndam lu rëy la ñu am sunu taxawaay moo indi fii Macky Sall sunu taxawaay moo tax Macky Sall di wuti pexe sunu taxawaay moo tax Macky Sall ragal ñàkk nguur gi sunu taxawaay moo tax ay nitam di ko ñaan yàlla di ko ñaan pour mu protéger leen te protéger ay nitam moom moo tax mu def lii ak protéger ay famille am parce que xam na ñun li koy xaar moom xam na li koy xaar kon bu ñu bàyyiwul woon xel xamul ñun ñooy kan xaw ma kan de mais Macky Sall xam na kan mooy patriote yi xam na ni am nañu détermination waaye léegi nag du ñu combat benn système te nag gars yi bu leen fàtte ni système bi ñuy xeexal ni 1963 ba léegi système bi mi ngi fi système bi dafay yàgg ñun ñu ñëw ci génération bi jàpp système bi ñoog système bi ñu ñuy rey ñoog système bi ñuy gën a am détermination ñu ñuy toroxal ñuy gën a am détermination ba jàpp système bi ak li ko incarné lépp seeni milliards ak seeni pexe seeni yàgg ci nguur ñu leen di jangte ba génne leen géew bi ñuy wuti pexe actuellement ñoom ñooy wuti pexe Macky Sall askan wi dafa xeex ak moom ba sës ci miir bi système lañ doon xeexal kon ñun jàmbaar lañ ñëpp nag mënuñu tolloo def ñëpp mënuñu tolloo fit ñëpp mënuñu tolloo sañ-sañ ñëpp mënuñu tolloo doole waaye ku si nekk mooy yóbbaale sa morom mais gars yi bu ngeen xamoon combat bi ñun liñ si daj waaye bu ngeen xamoon tamit résultat biñ ci am ni mu positivé billahi fu ngeen toog daa ngeen redoubler effort kontaan si seen bopp nag ba bu mu jur ngeen baisser les bras da ngeen di kontaan seen bopp boo xam ne dafay jur ngeen redoubler effort ndax bu ñu dañuy bañ mu jur naagu waaye def na lu rëy partout dans le monde Amérique Espagne France adduna bi yëpp xam nañ ni Macky Sall tey lii mooy vrai jikkoom kan moo ko waral suñu xeex ak suñu détermination ak suñu taxawaay donte nee naa la bëri nañ ci ay ñàkk-ñàkk waaye nag projet bi moo ko laaj ñun ñëpp xamoon nañu mbir mi du yomb waaye am nañ ci gain de cause ndax tey ñun ñoo indi Macky Sall ci situation yi mu toll la mu doon camoufler ci tubaab bi di wax démocrate la nangam lépp tabbi na géej nekk na ay fen léegi ñëpp xam nañu kan mooy Macky Sall le vrai Macky Sall ñun ñoo xeex ba wane ko partout dans le monde kon jàmbaar lañu gars yi jàmbaar lañu le combat na continuer mais li ëpp solo mooy ñun moom ñoom nañu tas dem mais ñun moom nañu gën a suudewu parce que ñun li ñu boole mënuñu ko séddoo bëgg Sénégal moo ñu boole doon patriote moo ñu boole comme li ñu boole ci diine moo ñu boole ci projet bi te yaakaar naa ne ñun mënuñoo séddalikoo mënuñoo teqalikoo kenn mënul dem bàyyi sa morom ñoom nag alalu àdduna moo leen boole woon mën nañu teqalikoo te du yàgg lii ñu tasaaroo ñun ñoo tax ñuy wut ndimbal di ñun ñoo tax ñoom ñuy di moytu CPI kenn bëggatu si tukki kan moo ko waral ñun suñuy vidéo suñuy audio yëpp leen ci ay camion yóbbu leen Amérique dem ak ñoom CPI fu nekk ñu dugg fa ak ñoom di leen soowee joobe ci àdduna bi ba ñëpp xam lan lañ fi nekkee kon weer nañ leen ba nu mel nag géej gi ñëpp xam nañu léegi lan ñan ñoo yoroon Sénégal naka ban taxawaay seen mbon seen soxor seen jubadi seen mën a tappale seen mën a fen seen mën a wax lu dëgg seen doon criminel jaay ñu jikkoy bandi ba def li ñu def Macky Sall jikkoy bandi dëgg la ñu def mais saay-saay bandee baayam ñun def nañ lu rëy nañ ci kontaan actuellement nii sénégalais yi neexatuñu jiite de ku leen di jiite da ngay am xam-xam ku leen di jiite doo fen ku leen di jiite doo mën a rambaaj ku leen di jiite loo wax daa ko def ku leen jiite daa sàmm sa kàddu gis nga boo indiwul qualité yooyu su yeboo nga jéem ko forcer def sa bopp xam ni boo ñëwee doon boo te amee woo loolu doonu jiite ndax lan la danoo yeewu ñoom bi ñu nekkee ñun masuñu ñoo yee Ousmane Sonko li mu def ak ñun yàggul mais yee na askanu lëmm dafa yee askanu lëmm moom réussir na si temps bu gàtt mu yee askanu lëmm ñoom ñaata at Abdou Diouf jaar na fi Senghor jaar fi Ablaye Wade jaar fi te ñoom ñëpp seen mission moo doon nelawal askan wi kañ lañ ko xam tey lañ ko doogay xam moo tax jiite ñu yombatul
billahi wallahi wa tallahi jiite askanu Sénégal yombatul parce que peuple bi raw nañu politiciens yi raw nañ leen bu yàgg yàgg raw nañ leen bu yàgg xam nañu seen technique xam nañ seen système xam nañ lan moo tax ñuy xëccu xam nañu lépp fenkat yeeg dóorkat yeeg ñiy dundee nguur ak workat yeeg naafeq yeeg yépp xam nañ leen lan moo ko waral suñu taxawaay kon gars yi jàmbaar ngeen ñi xeexul sax jàmbaar lañu mooy li ma leen wax ñëpp mënuñoo bokk xëy na ñoom am na ci beneen façon xeex bu ñu doon xeex te xeex bi tamit dem élection da cee bokkoon bu ñu demoon tey élection ñu gis élection yi xëy na mu amee nun ko yaakaare woon ñu wax xeexuñu waaye dem vote ji sax xeex la xeex bee jeexagul am na ñoo xam ne cooki fin la ñu gën a mën te cooki fin moo doon urne yi bu ñu demoon cooki fin wallahi ngeen xam ne Sénégal yi ku nekk am nga sa façon xeex am na ñoo xam ne ñu ngi toog mooy majorité silencieuse bi ñu ngi toog rek nàmm seen carte d'identité nàmm seen carte électeur buñ ko tegee sa put bu ñuy dawalee duñu delloo si seen loxo mu dagg maanaam dem ci urne yi votel projet bi am na ñoo xam ne loolu la ñu gànnaayoo woon moo tax Macky Sall tas yaakaar kon ñëpp a xeex daanaka ñëpp a xeex am na ñoo xam ne góorgóorlu nañu ba dem ba jëli seen carte électeur di xaar bis bu rafet lan moo tax Macky Sall def sondage ba xam ni ñoom ñàkk nañu élection yi mu jaral leen seen bakkan kon xam nañu majorité silencieuse bi mi ngi taxaw di xaar te gars yi nee nañu silence arme la am na ñoo xam ni wàcc ñu si tali bi mais silence bi ñu silence arme bu garaaw la ñu ngi ko téye woon seen carte électeur téye ko rek taxaw ni parti jàpp seen njàmbur boolew ñu dara wax ba bisu le 25 février ngeen xam ne nag askan wi ñu doon xeex ndekete bare nañ mais xeex bee àggagul ndax li waroon def cooki fin bi Macky Sall da kaa yàq mais buñ ci àggoon ngeen xam ne lépp dëgg la ñii amuñu yërmande am na koo xamante ni handicapé la dafa wàccoon si télé bi gis ngeen nuñ ko toroxale xeebuñu kenn mënuñ ku ñëw mën ñu toroxal la mais am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi téye woon seen carte électeur muy cartouche bi mujj bi des si seen fital nga xam ni buñ ko soxee rek day dal moo doon dem si urne yi votel projet bi mais mu xañ leen ko kon gars yi gagné nañu combat bi Macky Sall caleçon rek la dese slip la dese te incha allah dana dañ ndax slip moom du dëgër dana dañ incha allah daan ko futti ba mu ni dungaaral waaw le combat continue et seule la lutte libère kontaan ci yéen ñëpp nag kontaan ci yéen ñëpp silence arme la ñi wàccul ci télé bi tamit ama woon nañ seen arme taxaw di xaar kon nañ gërëm ñëpp nañ sant ñëpp ay jàmbaar lañu dañu yor ñoo xam ni bandi lañu ay criminel la ñooñu jiite ñu amul benn yërmande amuñu lu ñuy rus amuñu lu ñuy jomb ñooñu jiite ku waxoon ni Sénégal dana mujj fii doo ko gëm ku la waxoon ni la Macky Sall capable na lii doo ko gëm ku la waxoon ni la gendarmerie capable na lii doo ko gëm ku la waxoon ni la police capable na lii doo ko gëm lan moo ko waral réewum guerre ak trahir seen askan waaw kon jàmbaar lañu jaa ngeen jëf di leen sant di leen gërëm le combat continue et seule la lutte libère